ko kan la. président Macky Sall. Macky Sall jàmm ki nga àndal nii kan la. man mii. tiit naa de da ngeen ma bett wax dëgg fa yàlla Macky Sall lan ngeen war a waxtaanee ba tax ngeen ñëw fii. ci anam yu bare ci région yu bëri ci réew mi yëpp ci diaspora bi. Macky mbaa ñëw pour jaxase carte gi. man sama wareef ci Sénégal defar ko la du ma ko yàq. kon alhamdulilah. du ma mos a bokk mukk si luy delloo Sénégal ginnaaw. sant yàlla mais kan moo la wax nga ànd ak Diomaye ngeen ñëw fii. loolu sama décision bopp la. ndeysaan xool ko moom de mi ngi taxaw waxul dara ba léegi président ñëw Macky Sall gii mbaa am na fi njëriñ. am na fi njëriñ. ak lu ci mun di xew daal li ngay wax xam ko ak li ngay def. ànd ceeg déglu waaye ànd ceeg xel. man damaa waxul loolu yëpp fan ngeen teg ni Sénégal yaatoo fi ngeen war a dajee yëpp ngeen bàyyi fépp ñëw sama kër bëgg ma indil problème fan ngeen teg loolu. tegul fenn. gis nga mbaa coow du am. coow du am. Macky Sall ñaata yoon laa la woo. ñetti yoon. man fi mu ne nii damaa jaxasoo ba laajuma leen sax loo leen bëgg a añee président loo leen bëgg a añee. li ko mel ni ceeb. Macky Sall nag moom lan lay naan. diwlin tàngaay bi président en tout cas lu waxtaan bi neex li nga nekkoon bu la ci dara jële. dara duma ci jële. xaar kii may seen ci bunt bi xàmmee naa ko taxawal foofu de bul ñëw pour yow ñii nii lan moo leen fi indi ba tax nga topp leen. intérêt Macky Sall ak ñi mu àndal.